nekk sa problème Sokh nee na daa ne ci contrat waaye dina ñëw de dina wax. Ndeysaan lamba ngi ni ndeysaan xale yi pare nañu de combat spécial yaakaar naa ni combat spécial moo ci des su ko noppee grand combat ñëw Talfa Fass Lac Rose waaw am na ñu ko wax mën naa nekk combat bu neex waaw ñuy wax Pata nag Batista lañ tuddee Pata ndax série bi muy joué nekk ci acteur principal bi série boobu mooy Takkandeer ca la bokk looloo tax mooy Takkandeer nag série la boo xamante ni macha allah mu ngi koy seetaan moom xale bi tey moo ci wane boppam indiwaat beneen innovation waaye lu ngeen mën a xam mooy combat spécial moo des Talfa Fass Guy gi waaye Talfa Mor Kankang neexul wala Mor Kankang bëggul foofu nag Mor Kankang ngay seet ndax Talfa ci 2 défaites la jógee Talfa Guy gi moom du combat boobu moom du combat Amadou loolu moom yaakaar naa du combat quoi loolu moom war nañ ko xoolaat ndeysaan gaa yaa ngi noonu de ndeysaan commentaire yi nag dafa neex ndax gaa yi boo leen dégloo ku ci nekk day ñëw Liss Ndiago Fass Lac de Guiers non Liss Ndiago Ada Fass lay xaar na bëre combat boobu ba pare combat boobu warul ñàkk boobu demande sociale la adduna ñoo koy xaar combat spécial mu ngi noonu adduna ñoo koy xaar Mor Kankang Fass Zos taxaw na yow daa mel ne yaa yor Mor Kankang de waaw yaa yor Mor Kankang waaw maa ko yor de yaay ne mook Zos taxaw na de yëgaguma ko de yaay ménageur am waaw léegi da am na ku commentaire ma ne Mor Kankang fu mu jëm ñu ne mook Zos taxaw na taxawagul de wax nañ nag ba sori ci suñ côté ñun côté Mor Kankang daal defe naa pare nañ ci maanaam jubóo ngeen waaw suñ côté Mor Kankang waaw waaye taxawagul xanaa Alburax bëgg combat boobu non du Alburax non du Alburax jàmbaar déedéet du jàmbaar kan la war a doon Gaston production Gaston production waaw ñoo ko fas yéene indi waaw incha allah loolu combat bu neex waaw combat bu neex la parce que Mor xale la waru toog di xaar du yoon sax heure bi war naa fekk moom combat bu yàgg waru toog di xaar nee na yàlla na taxaw jàmm rek waaw incha allah waaw Pokola Fass Modou Lo ban Modou Lo le roi des arènes très bien ku ci nekk am nga sa gis-gis de ay ca présentation combat yaa ngi noonu Pokola Fass Modou Lo le roi des arènes gars yi nee nañ boobu combat la Pape Mbaye Fass Zambala ku ko taxawal loolu kan moo ko taxawal ki waxoon léegi Balen a ngi noonu Balen bu ndaw a ngi noonu ñu ngi présenté nag ñu dellu si waat ci présentation yi ñu ñëwaat waaw ndaysaan Vieux Ngolo gis nga présenté nañu ko noonu Balen bu ndaw mu ngi noonu moom it ñoom ñaar Vieux Ngolo mu ngi naan ay supporters am taxaw leen lii mooy combat spécial bi mbokk yi ñu ngi fii ci arène nationale journée Ouzin Production waa ngeen ñuy am fii en direct sur Jambar News ñu leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu seetaat yéen ñi ci nekk ñëpp ñu ngi leen di ñaan ku ci nekk na abonné leen te xam ni wallahi maa leen ko wax su ngeen ma doolelee Franc Eumeu Sène ma may leen ko en direct fii kenn mënu ci dara waaw lu ngeen ci bañul bañu ma ko ci abonné leen Vieux Ngolo bal
waaw baax na ayca combat baa ngi noonu Baleine bu ndaw ak Vieux Ngolo Vieux Ngolo moo la wan ginnaaw mbokk yi Baleine bu ndaw nga jàkkaar lool moo tent bopp Baleine Géejawaay la jóge moom it champion la mbër la mën naa bëre ndeysaan mu ngi noonu Vieux ndeysaan Vieux Ngolo Baleine bu ndaw arbitre bi laaj na ay jugeam laaj na Baleine laaj na Vieux Ngolo dañuy xeex arbitre bi sifflé na Vieux Ngolo moo la wan ginnaaw Baleine bu ndaw moo la wan moom nga jàkkaar lool mbokk yi tey nekk dimanche 6 avril 2025 Ouzin Production combat spécial baa ngi noonu après grand combat bay ñëw diggante Batista 2 ak Blindé bu Grand Médine Batista Pikine ndeysaan ñu ngi leen di xaar cokkaas na Blindé Vieux Ngolo Baleine bu ndaw cokkaas na léegi Baleine cokkaasaan na Vieux Ngolo fay na ma ngay xeex Vieux Ngolo laa ilaha illallah Vieux Ngolo ma ngay dawale bopp ba Vieux Ngolo Baleine cokkaasaan na Baleine dafa mos a jël fii coup kaawo moo tax daw na moo tax Vieux bu ko kaawo xar laa ilaha illallah Vieux Ngolo lu muy tànte Vieux Ngolo Baleine jàppante nañ Baleine jël na ko ci suuf Baleine dugal na ko ci suufam Vieux Ngolo da ko bëgg a yëkkati mu ngi koy dajale Baleine bañ na Vieux ma ngay dóor ci suuf ma ngay dóor Baleine a ngay bëre Vieux Ngolo Baleine dóor na gàllaaj ya dagg na supporter yi yuuxu nañ laa ilaha illallah Vieux Ngolo Baleine moo la wan ginnaaw dagg na jenji waxoon naa leen tey géew bi kan moo ci sotti kaani digg géew bi kan moo ci sotti kaani am na ci digg géew combat yëpp a métti moo tax grand combat bee nar a gën a métti combat yëpp a métti grand combat bee nar a gën a métti jël na ko Vieux Ngolo jëlaat na ci suuf jël na Baleine yëkkati na ba ci kaw door ci suuf wër na ko ndomba Vieux Ngolo wër na ndomba Baleine da koy daan daan na ko daanu ko laa ilaha illallah xeex lan moo xew am na vaar bàyyi naa Vieux Ngolo tey Vieux Ngolo mi woyu la lan moo xew est-ce que daan na ko Vieux Ngolo lan moo xew la ilaha illallah woo waa Vieux Ngolo mi xeex ba metti na bëre ba metti na te bu ko arbitre bi woowaatoo ne ko kaay bëre mu bëre waat mais bi mu ko wëree ndomba daf ko ñett dóor Baleine ci suuf Baleine lan moo daa jël suuf si da koo fekk si wala Baleine moo fekk suuf Vieux Ngolo Baleine lan moo xew kan moo daan arbitre bi dem na VAR arbitre ba dem na VAR Vieux Ngolo ak Baleine bu ndaw arbitre ba ñëw na lu mu wax Gibson arbitre bi ñëw na VAR Vieux Ngolo daan na Baleine waaw Vieux Ngolo daan na Baleine dafa tent mooy léegi da nga bëgg a wax daanu daanu na ñoom biñ jugee dem nañ VAR Idi daanu na Idi daanu na waaye boobu daa tent de maa ngi yow ay wax daanu boobu daa tent de ma ne daanu na kon Baleine daanu na bala ña ngay dem